boutique bu fekkee ni wàllum immobilier la. am na par exemple benn abonné chaîne bi buy commenter souvent vidéo yi buñ naan Mously Immo Sénégal moom la même chose lay def da nga yor sa kër wala terrain buy jaay wax ko mu partager ko ci chaîne am wutal la client bu jaree nga récupérer sa xaalis jox autorité yi rawante nag ñaar ñi nga xamante ne bii mu di raisul jumhuriya di raisul wuzara ñoom ñaar yooñu nga xam ne ñoo yore pouvoir exécutif ndax lii ma leen di ñaan te leen koy ñaan ci turu peuple bi yépp dañoo am sañ-sañ bi pouvoir judiciaire dëgg la dañoo autonome waaye ñoom am nañu sañ-sañu ñoom it ñaan leen ci façon boobu laa bëgg a wax toll nañ ci di caar mbat ñi nga xamante ni bii xañ na ay njuumte dam na leen ci diggante suuf ak xaalis ak ay kër wala ay yu demee noonu daal ba yoon di leen teg loxo ñu leen di ñaan ñoom ñaar ñii di Mouhamadul Bachir Diomaye ak Seydina Ousmane Sonko ñoom ñaar ñooy nga xam ni ñoo ŋànk pouvoir exécutif ndek kii mooy président de la république kii di président wu ministre yi di raisul wuzara ñoom lañ ni ñaan ñu ñaan pouvoir judiciaire ci ñi nga xamante ne bii dañ leen di jàpp ngir ay njuumte xañ na yu ñu def wala loo xamante ni bii moomuñu ko yëfi réew mi la ñu akimoo ko wala yu demee noonu ñu leen di ñaan ku ci nangoo joxe la nga jëloon ñu bal la yërëm la bàyyi la ca sa njaboot te sax bu ñu leen ca mënee delloo luñ mën a dundee ñu def ko waaw ndax lu baax moom allah kulli halin du fi jóg punir baax na suñu maam Adama ak suñu maam Hawa suñu borom bi mu leen di indi ci planète bi booba da leen doon punir la leen fi punition la leen fi indee waaw te dañoo tooñoon waaye teewul nag jéggal na leen baal na leen yéen ñi itam nag wax dëgg yàlla dañoo xam ci yéen tawhid ak tawakkul surtout yéen ñaar ñi te loolu ku mu nekk ci yow rek wax dëgg yàlla moom bu yërmande yi yàlla jotee ci shahru ramadan bii mu war a mën a feeñ. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme liñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commenter et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est le bon TV di nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme d'habitude ku lim doo matal mais képp kuy suivre chaîne bi rek ñu ngi lay bëggee di la ziar surtout nag ñuy commentaire ñoo ngi leen di bëggee bu leen fàtte di aimer vidéo yi xam naa da ngeen koy fàtte wala ngeen yaakaar ni du ci dara mais aimer yi am na ci solo de leen aimer vidéo yi ku ci am xalaatam tam bu jox ma ko ci commentaire yi ndax maa ngi koy teewlu bu baax di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu waaye di bëggee suñu partenaire waa Mously Immo Sénégal ci lépp lu nga xam ni njaayum terrain la njaayum suuf la bu set bu leer ay papier yu leer waaye nag ku am sa tool bëgg ko terrasser képp koo xamante ni tey bëgg nga ku la gérer sa kër ci gestion bu sell te wóor boo jokkoo ak jeunes yooyu di ay patriote di waa Mously Immo nekk fële ci Sénégal seen numéro ngi noonu ku leen woo di nga leen jot te boo leen jotee sa xol dina sedd kon Mously Immo Sénégal ci njënd ak njaay mu sell te wóor waaye ci doxalin bu set te jub ak jubal ak jubbanti jaa ngeen jëf di nuyu Serigne Samba alias Zos borom Sokosim mon ami mon frère di nuyu Mala Gassama borom Africa First borom New York sama mag suma xarit président maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp rek di baaluwaat ak ñëpp ci koor gi di leen wax asalaamualeykum gars yi nag tey li ñu bëgg a waxtaanee comme d'habitude mooy actualité
ndax dama toog ba mu yàgg ñu envoyé ma vidéo yu ñu bëri envoyé nañ ma ko nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni muy wax ay kàddu di ñaan ak a tinul ak a ñaan njéggal wala boog oyofal jëm ci Farba Ngom ak Tahirou Sarr dinañ ko jàngat ndax wax dëgg yàlla lu wàcc ci penc mi la te comme li nekk ci penc mi la ñuy jàngat dinañ ci wax suñu xalaat tegal naa leen vidéo bi ci kanam ma may Serigne Modou Kara benn vidéo rek di ko laaj lii bi muy xew moom fan la nekkoon ñu seetaan ko del si waat. Si je suis en état d'arrestation. Voilà. Ce sont les images du dernier épisode en date dans l'agitation autour d'Ousmane Sonko. Une vidéo en direct sur les réseaux sociaux montre des forces de l'ordre entourer la voiture de M. Sonko. Je suis en état d'arrestation, demande l'opposant. Les hommes en uniforme lui répondent par la négative et disent avoir reçu ordre de le reconduire chez lui. La suite, vitre brisée et extirpation de force de Sonko. Ces événements se sont produits alors que l'opposant quittait le tribunal après une audience dans le cadre d'un procès en diffamation intenté contre lui par un ministre. Il est aussi inculpé dans une affaire de viol présumé. Sonko est... Non, ils peuvent le juger sans sa présence. Mais effectivement, mais c'est ça. Non. Mais faut pas faire ça. Laissez-le tranquille. Non, on veut rentrer. Verrouillez les autos yi, verrouillez les autos yi. Verrouillez les autos yi. Bu leen ko gaañ. Bu leen ko gaañ. On veut rentrer chez nous. Bu leen ko gaañ. On veut rentrer chez nous. Partagez. On veut rentrer chez Bu leen nous. ko gaañ. On Mais veut def leen nànk. rentrer Mais chez nous. laissez-le tranquille. On veut rentrer chez nous. Laissez-le tranquille. Vous pouvez le juger Bande sans sa d'incapables que présence. vous êtes. On veut rentrer chez nous. Bande d'incapables que vous êtes. Vous êtes en train de le forcer. On veut rentrer chez nous. Bande d'incapables. On veut rentrer chez nous. Voilà, l'avocat est là. L'avocat est là. L'avocat est là. L'avocat est là. Bali Yérim. L'avocat est là. L'avocat est là. Hé, l'avocat est là. L'avocat est là. Ne me tiens pas. Maman, ça y est, ça y est. Ça y est. L'avocat est là. L'avocat est là. Mais hé, bu leen ko forcer ngeen ko fii. Bande d'incapables. Vous êtes des imbéciles. Vous n'avez pas le droit de faire ça. Vous n'avez pas le droit de faire ça. C'est pas comme ça. Je suis là. L'avocat est là. L'avocat est là. Vous n'avez pas le droit de faire ça. Bàyyi leen loxoom. On y va. On y va. On y va. On y va. Ñu dem tribunal bi ñu dem. Dañuy dem tribunal, c'est bon. On va au tribunal. C'est bon, arrêtez ce que vous faites. On va au tribunal, c'est bon. Dañuy dem tribunal. Dañuy dem tribunal, c'est bon, on y va. Mais dañuy dem tribunal. On va au tribunal, monsieur, on va au tribunal, c'est bon. On va au tribunal. On va au tribunal, c'est On va au bon. tribunal. On va au tribunal. Mais laissez-nous tranquille. On va au tribunal. On va au tribunal. On va au waa sang bi Mbàkke Balla Aïssa maa ngi lay ñaan ginnaaw balaa maa ñëw faram fàcce sa kàddu yi dama lay wax ni lii bi muy xew ndax defoon nga vocal bi wala audio bi wala vidéo bi ñaan ndax bi ñuy rey 80 et quelques jeunes ndax jugoon nga def vocal bi nga ñaan damay laaj rek ndax bi ñuy toj oto Ousmane Sonko comme ni ma la ko wonee askan wi yëpp di jooy di si ngéen ndax jugoon nga ñaanal Seydina Ousmane ndax dañuy jëli Jomaay mii tey nekk le président de la République ba nga koy ñaan tey di ko tinul bi ñu koy jëli
guddi jaay ko doole yëpp ko ci oto yóbbu ko tëj ko te ba tey kenn waxul ni lii la def. xam nga ñi dañ ne alalu réew mi lañ sàcc te yow sax nangu nga ni dañoo jël alalu réew mi terrain ñu moomul ba naan buñ nañ ko delloo ñu compal leen ci loolu dinaa ci ñëw. mais Diomaye dafa bind dong ci miir Facebook am xanaa looloo gënoon a neex a njaay ñaanal njekk te ci weeru koor ñoom ci koor gi la ñu umee daaw bu dee yërmande moo tax ngay wax ak koor gi ñu nekk Diomaye ak Sonko weer kaso lañu umee seen koor daaw te dégguñu la mukk nga tinul leen comme ni nga tinulee Lat Diop ak ki nga xamante ni moom mooy Tahirou. donc li fi xew bari na bi ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko pamte ci mbirum Mame Mbaye Niang ak Mame Mbaye Niang nga xam ne mbirum nit ak nit la rek nga xam ne Mame Mbaye moom buñ ko woowoon rek ne ko bàyyil mu sedd ndax mbir moomu du mbirum askan wi du sàcc du dara mooy daf maa taqal daf maa waxal dafa yàq sama der xanaa kooku moo gënoon a neex a ñaan ne ko Mame Mbaye man de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni maa lay ñaan lii jarul benn bakkan di ci dee maa ngi lay ñaan nga bàyyi. Mame Mbaye bu retiré woon plainte am rek mu jeex waaye dégguñu la nga ñaan Mame Mbaye ba ay nit dee ci dégguñu la nga ñaan Macky Sall ba Ousmane Sonko xaw cee dee ay bakkan daanu ci waaye ba tey bi Macky Sall di jël 2000 jeunes yoo xam ne say taalibe man yu ma xam ñu ngi ci biir mu jàpp leen tëj leen ci kaso bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni defe naa boobu waroon ngaa ñaan bi nga ñaan lan moo tax ñaanoo woon waaye bi ñuy rey jeunes yu ma xam yoo xam ne say taalibe ñu ngi ci ñu faat leen nga xam ne yow rek la ñu gëm yow rek la ñu bëgg boobu loo wax ñu ne ci Ahmadou Kara kenn du moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jamono yooyu lan moo tax dégguñu sa baat comme ni ñu déggee tey sa baat bi ndax ñoom Farba Ngom danoo gën sa taalibe yooyu nga xam ne lu ne daj nañ ko ndax yow ba Macky Sall di leen tëj ci kaso bi dégguñu la ba Macky Sall rey leen dégguñu la léegi nag bu ma la laajee question yooyu ba pare li ma la bëgg a laaj sax bari na ba may commencé ca bañ a rajee Ousmane Sonko yooyu yëpp waroon naa la ko laaj lan moo tax dégguñu woon sa kàddu comme ni ñu déggee sa kàddu yi ndax li ñu fi daj yëpp kenn déggu la tey ñaari nit yow ab askan la Macky Sall doon noot ay jeunes ay mag ay père de famille di leen rey di leen tëj tey ñaari nit yoo xam ne kenn reyu leen dañ leen a jàpp ci yoon kese defaguñ ñaari fan ci kaso bi nga génn wax léegi nag balaa may sori léegi nag damay ñëw càmbar kàddu gi Cheikh Ahmadou nee na askan bi kàddu askan bi lay waxee askan wi ñoo ko yónni foofu moom sang bi dama naan la ñoo ngi jéggalu rek waaye wax dëgg yàlla say waxi bopp nga doon wax askan bi moom yónniwuñu la foofu moom mënoon ngaa leeral rek xam naa lapsus la waaye askan bi moom yónniwuñu la ndax askan wi moom wax dëgg yàlla dañoo ànd ci ñu jàpp sàcc yi ak criminels yi ak képp ku rey askan wi ku jël alalu dërëm ku ko jël askan wi li koy firndeel mooy ñii bi ñuy fa li tax ñu xeex ba fal leen dañu ne bu ñu ñëwee képp ku jël alalu réew mi di nga ko delloo dañu ne bu ñu ñëwee lu ñëpp bokk ñëpp yem ci képp ñu fal leen présidentiel premier tour ñu ñëwaat di campagne pour am assemblée bi ñëwaat waxaat ñu la même chose ne su ngeen ñu falee ñu jàpp sàcc yi tëbal amnistie bi teg fi haute cour de justice képp ku mës a jël alalu réew mi nga delloo ko ñu falaat leen may leen majorité kon askan woowu noonu li ñu bëgg mooy lii ñi nekk di def mooy jàpp ñi sàcc alalu réew mi ak ñi luubal alalu réew mi ñu tëj leen ci kaso bi ñu remboursé ñu def leen ni ñuy def sàcc yi kon tey soo ñëwee ne askan woowu ngay waxal dama naan la maa ngi jéggalu waaye askan woowu day yónniwuñu la xëy na yaa jël sa décision bopp beneen bi ci topp en tant que njiitu diine nga ni man day charia xanaa sax bu fekkee ni ñun ñi nga xam ne xamuñu mais lu mu gàtt-gàtt jël alalu benn nit sax fi daan gi nga ci lislaam teg waxuma laat nga jël luubal alalu mbooloo ñu jiiñ la alalu mbooloo defe naa Diomaye amul maqaama ci diine baal ki nga xamante ni moom mooy te nitu diine nga baal ki nga xam ne mooy Farba Ngom wala mu baal ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr moom Ousmane Sonko amuñu sañ-sañ boobu ci diine ci wàllu constitution yu réew mi tamit nu mu tëggoo ñoom amuñu sañ-sañ boobu ndax ñii dañ leen a jugé gul sax ba Diomaye mën leen a baal wala Sonko mën leen a baal parce que fi mu toll nii ci loxoy justice la ñu nekk kon ci wàllu yoon sa niveau intellectuel war na laa wan ni ci wàllu yoon Sonko mënu cee intervenir Diomaye mënu cee intervenir ndax kenn jugé gu leen ci wàllu tamit diine ci wàllu diine yi bi nga xam ne moom lañ lay wooyee ngay kilifa diine ah ci wàllu diine yi musuñoo gis koo xam ne da ngaa jiite ab askan ñu sàcc seen alal ngay baal kooku bu boobaa complice ngay doon sàcc ngay doon comme moom ndax amoo sañ-sañu baal ko ndax munoo sa alal
munoo baale ci alalu askan wi kon ñaar yooyu yëpp dama koy dàq léegi di njog a ñëw it lu tax nga leen di baalul yow naka ngay nekkee kilifa diine ñii ne ñii dañoo jël alalu askan wi ñu wóolu leen dénk leen ñu luubal nga ni nañ leen baal ndax yow am nga sañ-sañu en tant que kilifa diine ngay tinul ñoo xam ne dañoo sàcc alalu mbooloo te ci sàccin wu ñaaw nag ndax benn nit rek 800 hectares benn nit bu nga xamante ni tey daanaka moom ville de Dakar muy Tahirou Sarr kon ci wàllu diine rek yow amoo sañ-sañu di leen tinul waaye boo leen tinulee ba pare ci wàllu diine encore musuma ci wàllu sax yoonu réew mi ñu ne nit bu sàccee nga ni wala sax buñ leen jàppee nañu nangu la ñu yor waaye ñu jox leen ci luñ dundee kon de xanaa nit war naa mën a dugg ci magasin jàmbur sàcc borom magasin bi jàpp ko léegi ne ko jëlal xaaj bi jox ma xaaj bi nga dem dundee xaaj bi bu boobaa sàcc day doon métier kon mën naa demi sàcc rek wala ñu ibbi kaso bi képp koo xam ne sàccoon nga ñu génne la kon bu ñu toppee sa ndigal yow sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mooy nit bu sàccee nañ ko bàyyi te jox ko ci sax ak neexal kon loolu ab encouragé sàcc la wala boog dafa am sàcc double XL sàcc VIP ak sàcc yu ndaw am na ñoo xam ne fukki junni lañ luubal ñu ngi ci biir kaso bi ñii nag yow nangu nga ñu delloo ñu compal leen ca lañ sàccoon ñu dem dundee ko te l'islam nee na nit warta dundee alalu mbooloo warta sàcc alalu mbooloo léegi sàcc na ko léegi nañ ko ci delloo sax neexal ko moom defe naa loolu du ab xel du diine waaye tamit suñu loi république yi tamit nanguwu ko kon su ma càmbaree kàddu yi du début à la fin mooy layal lu mënta layu ak défendre ñoo xamante ni jubuñu loolu rek moo la yóbbu ci lii waaye xam naa ni sa capacité intellectuelle romb na fii waaye sa diine xanaa sa xam-xam ci wàllu diine romb na foofu xanaa moo tax nga jiite mbooloo ñu lay sukkal di la raamal waaye li nga jot a wax lépp boo ko xoolee ci wàllu diine nanguwu ko ci wàllu république nanguwu ko te sa intelligence war na dépasser foofu kon Cheikh Ahmadou Kara dañu leen ñaan maa ngi koy wax di ko waxaale si turu yéen ñii nga xam ne yéen la ñuy woowee kilifa diine yépp ci Sénégal ngeen dimbali ñu rek te may ñu te ñu sarax ñu te yàlla tax ngeen bàyyi ñu jubbanti réew mi dañ leen ko ñaan rek te yàlla tax ngeen may ñu te sarax ñu te dimbali ñu te may ñu jubbanti réew mi ndax wax dëgg yàlla réew mi jubut te yéen a fi yàgg a nekk di woote woo diine di woote woo yàlla di wax ni yéen ay réguler sociaux nangam lépp waaye tey la dëngate jamono jooju la dëngate gën a bëri te lii ngeen di def moo daan encouragé ñooñu di sàcc ndax dañ daan sàcc sax daw Touba wala daw Tivaouane wala daw feneen rupture boobu la askan wi xeex rayante ba jële fi loolu ba nga xamante ni tey amatul citoyen spécial képp koo xam ne luubal nga alalu réew mi nga rendre compte réew mi du gis naa nag ba nga ne sax yàlla ak digganteem ak aadama sunu maam aadama àjjana la ne woon yàlla moo ñu gën a baax fuuf te dafa tabax safara tabax àjjana ku jub mu dugal la àjjana ku jubadi mu dugal la safara sàkkamtumaa nag ñun ñi ci àdduna kon munoo gën a baax ba gën a baax yàlla te sunu maam aadama bi mu fotee nekkoon biir àjjana nga xam ne dama ko mere ba tey ndax ab pom kese warta tax mu ñuy indi fii àdduna sunu maam aadama ñàkk a jëfe ndigalu yàlla ca biir àjjana jëfe ndigalu seytaane moo tax tey ñun ñu ñëw fii àdduna kon yàlla da ko punir kon nag yàlla bu mu nee punir sunu maam aadama àjjana nu mu neexee mu jëlee ko fa sànni ko àdduna bu tar gi da ko punir kon Farba Ngom ak Tahirou Sarr waroo leen tinul dañ leen a war a punir parce que dañoo sàcc alalu askan wi dañoo luubal alalu askan wi dañooy tas yaakaaru askan wi kon jàpp naa ni képp kuy nitu diine war ngaa am kersa ci jamono jii fi mu toll askan wi xeex ba teg fi ñaar ñi tey am ci ñoom yaakaar nga ñëw di am lenn loo leen di ñaan te bi ñuy lor askan bi di leen rey askan wi di xeex da nga ceen maandu woon kon maa ngi leen di ñaan ngeen continuer seen maandu te googu lii rek laa leen di ñaan te li ma leen ñaan bariwul wax dëgg yàlla ci teggin ak ci yar ndax dañoo gaaw ci boo waxee ñu naan da ngay saaga sëriñ seeg da nga leen wax dëgg yàlla ci yar ak ci teggin lañ la ñaan Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ngir yàlla Sonko ak Diomaye soxlawuñu seeni conseil soxlawuñu seen xalaat askan wi la ñuy déglu te askan wi nee na leen képp ku jël alalu askan bi na ko delloo man fi ma leen doon xaar bi rapport Cour des comptes bi génnee ngeen taxaw def ay xutba ngeen jàjj ngeen naqarlu ngeen xam état bi nga xam ne tey moom lañ teg réew mi askan wi di dund lu metti ñi ay nit sàcc alalu réew mi te gënuñ ñu ci ndey gënuñ ci baay gënuñ ci aadama gënuñ ci awa jël sunu alal tas sunu yaakaar tey ci ñooñu ngeen waroon a jàjj tey
tiital askan wi ci alalu mbooloo ak sàcc alalu askan wi waaye ngeen di mel ni kuy encouragé naan nañu baal ñi nga xam ne dañoo trahir askan wi baadoola accumuler alalu askan bi jël ko lekk ko ba pare fas yéene ko reesal tey yàlla indi jubal jubbanti ñu war nañ leen jubbanti ngeen di taxaw naan nañ leen baal te nag diine ji ngeen di mbubboo diine moo njëkk a dumalu ku sàcc moo dumalu ku jubadi diine moo njëkk a dumalu képp koo xamante ni da ngaa lor ab askan kon bàyyi leen di jéem a wooteeg mbaax mukk wala ngeen di bëgg a dimbali ay nit selon seeni intérêt ngeen di jël turu diine jooju yàlla mi ko sàkk moo ne œil pour œil dent pour dent képp koo xamante ni def nga lu jubadi nañ la teg ci yoon. kon nag gars yi waxtaan wi tey lii laa ci jublu woon mooy jéem a jàjj sunu kilifa daal di koy xamal ni nangul nañ leen seen kilifteef waaye ngir yàlla nag bàyyi leen ñu rek ñu defar réew mi tey gars yi lii laa leen indiloon ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV jaa ngeen jëf.